salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñoo ngi nuyu bu baax di sàkk ci yow bu dee gën a jël seen biir Fatou Mën Naan TV nga abonné te ko si cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko da nga bokk ci njëkk a jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf. sëriñ bi ne ko nag waare wi nga xam ne sàkk woon nga ko ci man gannaaw bu leeral yee jàllee te ma diggoon la ko ne la danaa la ko indil mën nga koo jàpp wér-wér moo nekk nii mu waar ko nag waar gu am solo ci muñ ne ko xamal ne yow sama bokk muñ ci musiba mu la dal daa bokk ci ngëneel yi gën a màgg daal di jàng laaye boobu suñu borom di wax ne wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wa thamarat wa bashiri sabirin laaye wala ko bindal laaye boobu suñu borom subhanahu wa taala day wax ne ñi gëm yàlla jullit ñi danaa leen di nattu ci ay musiba ak i balaa yu méttee métti léeg-léeg dama maanaam ma leen di nattu di xool ñi nga xam ne ñoo ci dëggal dëgg gu wér-wér ak ñi gëm yàlla gëm gu wér-wér seenu gëm daal laay nattu ci ma leen di teg minal xawfi wal juu' léeg-léeg ma teg leen dara ci tiitaange ci ak ragal lool ci am mbir léeg-léeg ma teg leen ab xiif dara ci xiif ngir nattu leen léeg-léeg it ma teg leen wàññi ko alal maanaam mën naa nekk alal di dem nga amoon alal ba yàgg alal di dem benn ñu sàcc ko ba mu lakk ba leneen ak leneen alal ji daal dem nga ñàkkaat léeg-léeg ma nattu leen ci bakkan jël seen i jegeñaale seen i waajur ba seen i doom ba ku leen jege daal ku ñu bëgg lool jekk-jekk ma jekk-jekk rek jël ko ba tey mu doon musiba mu métti samaraat xeeti meññi di it léeg-léeg ma natt leen ci mu am jiyee nga ji dara di ci yaakaar mu meññi loola laatu yàqu xeet natt yo daal daa koy teg ñi gëm yàlla di leen nattu waaye nag wa bashiri sabirin dañuy def nag ñaari kuréel am ci xaaj boo xam ne moom bu ma leen tegee nattu yooyu dañ ko duñ nangu ab dogal dañ ci daal di amu naqar lool loolu ñu dugg ca duñ ko daal delloo fa yàlla daal gëm li yàlla dogal daal ci bëgg di ca yaakaar tiyaaba am nañ ci xaaj boo xam ne duñ def loolu ñooñu nag moom dañuy metti la ñaari yoon ndax lañ ñàkk moom ñàkk nañ ko ba noppi duñ ci mën dara yàlla lu mu dogal kenn mën ci dara ba noppi it nag dañ dul amee tiyaaba waaw mbirum yàlla la ñuy jëlee ci ñàkk gi ñàkk gëm dogalu bi yàlla waaye duñ ci amee tiyaaba nga xam ne ñoom ñàkk nañ ñaari yoon léegi nag wa bashiri sabirin am ci ña nga xam ne nag moom dañuy muñ dañuy daal di delloo loola fa yàlla fa saase xam ne lii yàllaa ko nammee nii moo ko dogal loola neex leen ñu yaakaar nag tiyaaba suñu borom nag muñ googu ñu muñ da leen ciy gërëm a gërëm ba defal leen tiyaaba ju rëy rëy defal leen ci yiwu baree bari sëñ bi ne ko waat qaala jalla min qaa'ilin inna allaha maa sabirin ila xayri dalika min al ayati al musniya ala sabr ne ko suñu borom day daa waxaat ci alxuraan ne yàlla ñooy muñ la àndal ñooñu la àndal gërëm lool la ñuy def muy muñ ga ne ko am na yeneen laaya yu baree bari yoo xam ne day tagg ak muñ loolu nag moom noonu mu ko waxee bari na ci alxuraan lool laaya yoo xam ne day tagg ak muñ mu ne ko waat wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam as-sabru inda sadmatil ula ne ko ku baax ka sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne muñ dëgg-dëgg gi nga xam ne yàlla da cay faye tiyaaba mooy tiis ba dalaa dal rek nga daal koy delloo fa yàlla fa saase dañoo waxut nga dem ba xam ne lii moom daanaka léegi moom mënatoo ci dara rek nga ne naa far muñ ko déedéet waaye muñ ko am tiyaaba mooy loola dalaa dal rek fa saase mu neex la nga daal koy delloo fa yàlla xam ne lii yàllaa ko dogal nga gërëm dogal ba sant ci yàlla ne loolu mooy muñ ko am tiyaaba loolu nag li waraloon yonent bi wax ko mooy daa am jigéen joo xam ne yonent bi da koo romb ci ab bàmmeel muy jooy waaw doonaat bàmmeel doomam bu jigéen la muy jooy
yonent bi ne ko ragal yàlla te nga bàyyi sa jooy. Jigéen ji nag xamutoon ne yonent bi la booba mu ne ko waaye bàyyi ma waaye li ma dal dalaa dalul rek li ma dal bu la daloon doo ma wax loolu. kooku nag ne ba xam ne yonent bi ko wax loolu mu ñëwaat ci kër yonent bi di ko jéggalu naan ko damaa xamutoon ne kat yaa ma doon wax loolu nangam yonent bi wax ko loolu nekk ne ko muñ dëgg nag ñu ko waxee mooy loola dalaa dal rek fa saase nga delloo ko fa yàlla waaye du dangay dem ba xam ne moom mënta ñàkk rek ndax mënoo fexe ba kooko ñëwaat. sëñ bi ne ko ñenn ci gaa yu baax yi daan nañu wax ne nit bala ñoo wax ne ab muñkat la dëgg-dëgg lor yi ko nit ñi lor da koy nangoo muñ ba noppi nag du fayantoo mukk de muñ lori nit ñi ba noppi du fayantoo ci lu nëbbu du fayantoo ci lu feeñ moom daal day wan lor ja rek muñ te yàlla tax nga xam ne sax du àgg ci di ñaanal kooka waaye mel na ni wala fi waxee naan bàyyi naa la ak yàlla loolu sax nee na du ci àgg men daal kooku mooy am muñ ko dëgg mooy koo xam ne moom la ko nit ñee lore da koy muñ te du fayantoo mukk du leen ñaanal sax naan bàyyi naa la ak yàlla ba nangam. dañu ne muñ gën a màgg ci muñ yi nag mooy jaam bi muñ ci li yàlla tere day am yoo xam ne bakkan da koy foytu lool léegi nag jaam bi muñ la ko bakkan bi bëgg ak lam koy bëgg mu muñ ngir tere gi ko yàlla tere ba defu ko loolu moo gën a rëy ci xeeti muñ yi. la ca topp nag mooy muñ ci ndigal yàlla yi borom it am na ci ndigal yoo xam ne day diis ci bakkan bi du ko gaaw a mën a bëgg a jëfee léegi nag mu muñ nag ci jëfee ndigal yooyu it moo ca topp moom it bokk na ci xeeti muñ yi gën a màgg bu muñ ngee jàllee muñ li yàlla tere muñ ci yàlla digle di ko def moo ca toppaat. nee na am na ci gaay yu màgg yi ñu waxoon ne suñu borom dana continuer day wéy di teg ab jaamam musiba ki gëm yàlla di ko teg ba mujj nag kooko du deseeti wenn ñaawteef teg gam koy teg ay musiba ci la koy faralale xeeti ñaawteefami. inna allaha la yuwasilal balaa bi abdihi almumin fa yunazila alayhi balaan xatta yamshi wa laysa alayhi xatia teg gi mu koy teg ay musiba ki nattu ci la koy teggiwaale ay ñaawteefam. nee na Seydina Moussa alayhi salaam daa mas romb benn waaye joo xam ne ndegmeent yi dañoo xotti biir bi lekk yàpp bi lekk ko ba mu jeex fekk Moussa xamoon na waa jooju mu taxaw daan yaa Rabbi yow sama borom kii de xam naa ko waaye ab julit la te it nangoon na laa jaamu lu tax nga teg ko lii nga ko teg fa ma dal lii suñ borom wax yu yonent yàlla Moussa ne ko Moussa waa ji nga gis de damaa ñaan daraja ju màgg joo xam ne mënu koo jot lu dul dama koo teg natt bii ci laa koy àggale ci daraja jooju ma ñaan moo tax ma teg ko natt bu rëy bii nii. sëñ bi ne gaa yu baax dañoo daje ci ne koo xam ne musiba yàlla da koo teg musiba mu dem ci keneen di ko jàmbat ku dul yàlla kooku du ameti neexitu jaamu yàlla du ko yëgati li fekk yàlla jéggalu ko loola. waxad ittamahu ala anna man ishtaka musibatan nazalat bihi ila ghayrillahi taala lam yajid lil ibadati ba'da dhalika halawatan hatta yatuba allah alayhi. sëñ bi tegal ko ci ne ko dañoo wax ne suñu borom daa mas a wax yu Uzayr alayhi salaam Uzayr moom dañoo wuute lool ci ab yonente la wala waaju baax la xaw a wuute ci loolu mu ne nag suñu borom da koo mas a wax yu ne ko musiba bu ma wàccee ci yow na nga wattandiku di ko jàmbat kenn ci samay mbindeef na nga jëflanteeg man comme ni may jëflanteeg yow. ne ko su fekkee da ngaa jëf-jëf joo xam ne jëf ju bon la jëf ju baaxut la duma la jàmbat samay malaayka kon nag su ma la tegee musiba ba nattu lu mu rëy bul ko jàmbat menn mbindeef ci samay mbindeef. mu ne ko it lenn ci ñi xam yàlla dañoo wax ne yonte yàlla Ayub moom miin nañ ci nattu yu rëy yu ko yàlla tegoon te muñoon lool nag ba suñ borom taggee ko ci ak mën a muñ. nee na dañoo wax ne yonte yàlla Ayub moomu
bi yàlla alagee mboolem alal jam amoon daa dugg këram summi ay yéreem daa ne lii de dara adduna de nii laa ko dugge woon te nii laa koy génnewaat mooy bàyyi ñëw dama rafle woon soluma woon dara bu may demit damay rafle nee na suñu borom daa masa wax yu yonte yàlla Daawud ne ko yaa Daawud xeeti nattu yi ma lay teg ak tiis yi na nga koy muñ kon ndimbal lu bàyyi ko fi man yàlla di ñëw ci yow boo muñee nattu yi rek sama ndimbal ñëw nee na wax yu waat na ko it moom yàlla wax yu waat na yonte yàlla Daawud ne ko yaa Daawud in aslamta lii ma urid kafaytuka ma turid mooy li nga xam ne sama coobare la loolu neex ma bëgg ko dogal ko boo wommatoo rek boo nangoo wommatu loolu neex la li nga bëgg ma doy la ci sëkk defal la ko waaye su fekkee nangu wommatu ci sama coobare dangay sonn ci li nga bëgg ataxabtuka fii ma turid dama lay sonal ci li nga bëgg mooy li nga bëgg doo ca mën a jot di topp ca di dang ba noppi nag laa ca dogal rek moo ci am mooy yàlla moom la mu dogal bu la neexut it doo ca mën dara moo tax mu ne ko sama coobare daal boo nangoo womat jëm ca kon moom danga noppalu la nga bëgg maa la ca doy sëkk bu fekkee nangu woo nag womatu loolu neexu la dangay sonn ci loolu rek di dang te laa ca dogal rek moo ci am nag nee na suñu borom it mas naa wax yu kenn ci ay yonanteem ne ko fekk yonante ba daa am lu ko daloon ci musiba mu koy jàmbat nag yàlla suñu borom di ko yedd nag ne ko lu tax nga may jàmbat te man kenn waruma ŋàññi kenn waruma jàmbat ne ko nag sa mbir nii nga ko tàmbalee di ma jàmbat ne ko lu tax ngay mer ci atte bu ma atte ak lu ma dogal ndax dangaa bëgg ma soppi àdduna ngir yow wala lawhul mahfuz la ma fa bind la ma fa neex ba ma bind ko fa ndax dangaa bëgg ma soppi ko ngir yow wala dangaa bëgg ma defal la loo xam ne bëgguma koo def yow yaa ko bëgg rek te nekkutoon sama coobare nga bëgg ma def loola te fekk loola neexuma ne ko maa ngi giñ sama tedd nga di waat ne soo dengee ci lu ma dogal lu mu naqari boo ci dee deng di ko jàmbatati danaa rekk ci yow mbalaanum nubbu wagi te it danaa la tàbbal sawara te duma ci faale dara nekk li mi ngi noonu loolu nag nee na wa hada ta'dibun min allahi taala ilayhi alayhi salaam suñu borom da koo jublu woon a yar ci loolu rek yonante boobu bëgg ko caa yedde suñ bi nag ne ko li nga xam ne bëggoon naa la ko bindal tontu la ca lii moo ci jàppale fii laa ci mën a yem ngir samay soxla yu baree bari yoo xam ne tax na mënuma ko guddal ne ko maa ngi ñaan yeeg yàlla def ko muy jëf ju yiw ju mu nangu yàlla na yàlla def it ma jariñu ci yow nga jariñu ci ak képp koo xam ne bëgg na caa jariñu ci mbokki jullit yi maa ngi koy ñaan ci darajay sang ba di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko nag xamal ne yow sama mbokk mi ay soxla ak yitte yu baree bari moo tax mënuma guddal tontu li waaye nag lii moom boo ko xamee rek moom mu doy la sëkk boo ko jëfee it mu doy la sëkk maa ngi ñaan yàlla mu teeyal suñu bakkan ak bakkani jullit ñëpp seddal xoli jullit ñëpp ci àdduna ak ci àllaaxira yàlla moom moo man lépp te it moo yeyoo nangu ak ñaan moom rek moo mën a dimbale it ci mbir yàlla na dimbali defal ñu leen koy ñaan. salaamaaleykum wa rahmatulah di sàkk ci yow bu dee gën nga jël seen bi Mën Naan TV nga abonné te ko si cloche de notification ngir bépp vidéo boo xam ne nañ ko doon bokk ci ñëpp ñu ko jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf.